حياتنا وإليه waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne وإلى الحساب فاذهبي الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي mbokk yi bi mooy waxtaanu ñaar téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñett muy numéro 268 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndak la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ñi ngi woon ci jikkoy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko jàngat benn par benn ngir ñu man koo roy ndax ñu mën a am mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla may ci mbëggeelam googee la ci gën a rëy tey ñu jël beneen jikko bu bees boo xam ne nag am na ak relation jikko bi ñu doon jàng ci fan yi muy jikko bu rifq mooy def ndànk-ndànk jikko bi ñuy jàng tey mooy yërmande yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon yërmandeem àgg foo xam ne boo ciy wax loo ca wax rek danga ca desal dara moom ci boppam yàlla daf ko yabal ngir mu doon yërmande ci mboole mbindeef yi ngir mu andil leen di yërmande suñ borom bi ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yabaluñ ne lu dul nga doon yërmande ci nit ñi yërmande la ca jiitu mooy mu fekk nit ñi yépp ci ak sànkute nekk ci weneen yoon wudul yoonu yàlla nekk ci merum borom bi tabaraka wa taala lu dul lu néew ca ñoom nit ñi di faatu ci ay bokkaale borom bi di leen mere ñuy faatu ci mbir yoo xam ne mbir yu doy waar la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ëndaale l'islam lii nga xam ne ku ci dugg yàlla daal lay yërëm dugg ci mooy dugg ci yërmande yàlla ba ay nit ñu bare daal di sowewu daal di faatu ca la yàlla bëgg faatu fekk ña ngay wéetal yàlla daal di dugg àjjana bépp nit bu ñëw ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba fa àdduna yam bis boo faatoo te fekk yaa ngi doon topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga xam ne kat yonent bi kat yërmande la ndax kat ci njub gi mu andi ak topp gi nga ko doon topp
ci nga muccé ci mbugal mu tar male waaye képp ku ko baña top baña dugg ci diineem bo faato nak ci ngay xamne kat ndeke kat yërmande ja yaa ko xañoon sa bopp ndax mi ngi la doon woo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeetu wootiin wu ne pour nga dugg ci yërmande ji waaye nag yaa bañoon lànk weddi ko ba faatu ca ba yërmande joojee mënoo caa bokk nga bokk ca ñi mbugal yal nañu yàlla musal ci mbugale alaxira képp koo xam ne sax nag am nga jafe-jafe ci sa bàmmeel ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee même sax duggoon nga ci l'islam waaye bi nga faatoo nga am jafe-jafe dara tegula ko lu dul rek moom yërmandeem ji doon woote nga am loo ca bàyyi benn am yum waraloon defoo ko wala am yum aaye woon nga di ko def loolu rek ay dugal nit ci mbugal borom bi tabaraka wa taala dafa am ay mbir yoo xam ne daf koo waral ci jaam yi yooyee boo ko defee daal di bàyyi yamuy tere yi nga xam ne da ko araamal da dugg ci yërmandeem waaye nag yooyee mu waral nga bàyyi ca dara yamuy aaye nga xam ne da ko araamal nga am ca yoo cay def booba nag loola mooy li ñu tuddee bàkkaar loola nag bu neexee borom tabaraka wa taala day mu jéggal la ko dara du la ca fekk waaye bu la àttee ci maandoom nag ay mbugal yu metti mën na la caa fekk nga xañ sa bopp yërmande ca kem la nga xañ sa bopp topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon yërmande ju réy la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndaale di ci woote melawoo ko moom ci boppam moom kon ay jikkoom yërmande la lim andi yërmande la nim doon doxale yi doxalinu ko am yërmande la kon daal lépp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmande la loolu nag ki gën ci kiy seedeel moo ko seedeel muy borom bi tabaraka wa taala borom bi tabaraka wa taala day moo ko seedeel yërmande jooju nekk moom da koo am moom ku bari yërmande la mu ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim neena ab yonent boo xam ne ci yéen la bokk di dikkal na leen yonent boo xam ne lépp lu leen di metti day diis ci moom maam bëggul mukk di leen dugal ci ay mbir yu jafe lu jafe bëggul leen koy def teg looloo tax sax da ngay dégg xadis mu naan lawla an ashuqa ala ummati bu ma bañul woon a teg sama xeet lu metti kon danaa leen digal ñuy soccu xadis yu mel noonu loolu dafa am yërmande ci xeet yi bëggu leen a digal ñuy soccu heure boo xamee ni dañuy julli ñu koy farataal ci ñoom mu doon farata loola di metti ci ñoom moo tax nanguwu leen koo digal xiyaamu lay léegi sax nanguwul woon di génn ci mbooloo mi bis bu seet mbooloo mi di ànd ak moom ba mu ko defee defaat ko daa bañ génnatul mbooloo mi fees teel jàkka ji génnul mu ne daal li tax génnul mooy dama ragal ñu farataal ko ci yéen xam na ne buñ xasee farataal rek booba moom imma topp wa imma bàyyi tàbbi ci mbugal te mbugal moom lay daw boo ko toppee fa lillahi alhamdu am tuyaaba yu gën a rëy ndax lañ farataal mooy ëpp tuyaaba waaye boo ko moyee nag mbugal dala cay fekk moom nag lam bëgg mooy mbir ma buñ ko farataal bu ko defee ka nga xam ne toppul it du ca am mbugal ndax mbir mi moom feeg yàlla farataalu ko boo ko deful doo ca am mbugal yi nga xam ne yuñ sopp la rek kooku moom ci yow lay dellu boo ko defee fa lillahi alhamdu am su tuyaaba boo ko deful doo am bàkkaar waaye nag buñ ko xasee farataal moom boo ko deful da ngay am bàkkaar ndik noonu li ñu araamal boo ko bàyyiwul da ngay am bàkkaar loolu nag loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon dawal xeet wi ci ay mbir yu bari bëggul ñu farataal ko ci ñoom ndax bañ ay bàkkaar di leen ca fekk ak ay jafe-jafe loolu ngir yërmaane moom borom tabaraka wa taala moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne kon azizun alayhi ma anittum harisun alaykum nee na yonent boobu ko am xërte la ci yéen dafa am xër lool ci yéen ci côté yépp nag am xërte ci ngeen gindeeku am xërte ci ngeen dugg àjjana am xërte ci ngeen mucc ci seytaane
am xirte ci ngeen mucc ci sawara am xirte ci ngeen am ak yëkkatiku ci àdduna ak alaxira am xirte ci kenn du leen gën am xirte ci lépp luy baax kenn du leen ci njëkk moo xam ci mbirum àdduna moo xam ci mbirum alaxira lépp loo xam ne intérêt jullit bi la rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ca xiroon lool xarisun aleykum lépp loo xam ne dafay indil jullit ñi njariñ rek yonent bi da ca xiroon lépp lu leen di indil lor daa xiroon ci dàqal ñu ko ak soril ñu ko moo tax ak dundam yépp boo ko dee xool ci loolu rek la doon dox mooy nu muy def ba indil nit ñi njariñ ak nu muy def ba dàqal leen lor xarisun aleykum ak amoon xirte ci ñun moo tax xirte googoo tax ba lépp luy aw yiw leeralal nañu ko mënuñoo làq dara ci yiw da nga koy fekk fi mu naan la boo waxee subhanallah da nga am lii boo waxee alhamdulillah am lii boo waxee la ilaha illa am lii ci ay phénomènes yu bare ngir rek ñu mën a gaaw njëkkante nga dégg mu naan la boo jullee ci sunan rawaati bi da nga am lii boo defee julli nangam da nga am lii ngëneel yi li ci ñëw maanaam ci ay mbir yoo xam ne maanaam yàlla da ko digle yonent bi di ñu wax ku ko def li nga ciy am loola du jeex du xaaj masalan téere bi nga xam ne at targhib wa tarhib la imam al munziri téere boobu boo ko dee xool yëpp ci yooyu la ñëw muy ngëneel yi te téere bu mag la hadis yi ñëw ci ngëneel yi la ngëneel yooyu li tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko tudd mooy xir bëgg nga xam li nekk ci mbir mi ne bu ko neexoon rek mu ne la yàlla digal ne la rek daan ne ceel boo toppee topp nga boo toppul ñàkk nga waaye du ca yam de da lay wax la ca yàlla teg da nga am nangam ci àjjana da nga am nangam da nga am nangam da nga am nangam ngir nga mën a xam ne lii mu la digal kat du lu ndaw de occasion la nga mën caa góorgóorlu kon xarisun aleykum mu ne bil muminina raufun rahim dafay am nag yërmande ak ñeewent nag ci jullit yi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmande ak ñeewent yërmande ja gën a mat ja gën a foor fépp fu yërmande àgg rek moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo am ci jullit yi lool moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga ba ci sax ak ñaanam da ko dencal xeetam ngir mu doon ak ram bu ëllëgee ram bu réeréeréy gu ko yàlla jox mbir mu ne rek moom day bëgg aw xeetam nañ ca am la gën a rëy àjjana yi nañ fa ëpp ñay dugg àjjana na ci aw xeetam ëpp aw xeetam ay waay bu leen yàlla mbugal ndeysaan da daan julli di jooy yu méttee lan lay jooy aw xeetam ay waay mbugal mi xaar ñenn ñi problème yooyu lay xalaat di ci jooy yu méttee loola danañ ci ñëw ci kanam ndax yërmaande jum am ci nit ñi moo tax borom bi seedeel ko loolu xarisun aleykum bil muminina raufun rahim loola nag kon dafa ñuy doy sëkk buñ bëggee jàng jikko bii yàlla fekk yàlla ci boppam seedeel ko ne moom noonu la meloon waaye moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwee ci ak dundam di ko jàngat gis yërmaande jooju day feeñ ba jaaxal ni léppam yërmaande la Abu Qataadata radiyallahu anhu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day dane man léeg-léeg damay jóg nekk ci julli gi bëgg koo guddal nee na ma dégg gone guy jooy ma daal di gàttal sama julli ndax bañ muy metti ci yaayam xam ngeen ni jigéen doomam bu dee jooy yërmaaneem day jóg da koy bëgg a nax ndeysaan daanaka duutu am jàmm duutu tal dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg ci julli gi jiite saxaaba yi bëgg a jàng alquran lu bari xam ngeen ni saxaaba yi dañuy xir ci alquranam jooju ndax kii jàng alquran mooy kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam yow mi toog ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dégg kaddu koy dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax danga ci doyal déedéet ñëpp dañuy bëgg mu jàng lu bari
ndax ñu mën di gën di dégg kàddoom moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak settental ga ñuy settental alquran neexitu alquran bu duggee ci xol yi rawatina nag moom yonent bi ci boppam nga xam ne képp ku yëg neexitu alquran googu moom moo la ko gën a yëg kooku day bëgg lool jàng mu sori jàng mu gudd waaye bu demee ba tàmbalee jàng rek daal di dégg xale buy jooy ca ginnaaw mu fàttaliku xale bi jooy yooyu ni muy fi muy àgg yaayam ak jafe-jafe yam koy indil yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di gàttal julli gi ngir yaayam mën a gaaw pare ba mën a nax xale ba lii de mooy yërmaande ju rëy yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abu Hurayra dafa wax ne dañ koo wax ne ko ñaanal yàlla ñii di bokkaale ñaan leen yàlla parce que ñi ngi koy xeex di ko gaañ di ko rey lu ne ñu ngi koy def lëjël ko lool mu ne leen inni lam ub'as la'anan wa innama bu'istu rahmatan man yàlla rëbb yónni ma ngir ma nekk fii rëbb nit ñi de ak di leen ñaan yàlla déedéet waaye yàlla daf ma yónni ngir yërmande ngir ma doon yërmande ci jaam yi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgguta doon koo xam ne ci moom la mbugal di jóge di dem ci jaam yàlla yi ba ci sax bokkaalekat yi moom li mu bëgg mooy bokkaalekat yi nañ tuub nañ gaaw dugg ci lislaam balaa ñu ciy faatu moo tax daawu leen nangoo di nekk di leen ñaan yàlla déedéet waaye dafa bëggoon sax nañ tuub ba yàlla man leen a jéggal ndax waaye bu ëllëgee mbugal du leen dal kon moom yërmandeem lu matale la woon ab wooteem it woote bi yërmande la ay jikkoom jikko yërmande la jëflanteem yërmande la léppam yërmande la incha allah ci bind bii di ñëw ñu gën a indiwaat ay misaal ci ak dundam yërmande jooju naka la ko dund moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي